jërëjëf Pape Ndéné Ndiaye di président commission communication bu ASC Bokk Jëf ci noonu nag mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek li ñu fas yéene waxtaanee tey day jëm ci problématique de la gestion des eaux de pluie à Mbour. Quelle solution maanaam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku ci li jëm ci wàllum ndoxu taw bi naka la ñu war a mën a def rek ba jëlee ko fi loolu la ñu fas yéene waxtaanee ànd ak suñuy gan tey jile dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom mooy présentation bi kon dañuy daal di wéyal ci yaatal bi. Mbour jamono ji gis nañ ni nag peut-être am na changement ndax nawet lañ wax takku ne nawet ne ndox gis ngeen également taw na tey macha allah loolu lañ doon ñaan mais bëgg naa aussi ñu def tour de table ku nekk wax ma nan la gisee situation hivernage bi ndoxu taw bi fii au niveau de Mbour. dañ ñëw ci Pape Ndiaye laataa ñuy dem ci monsieur Ba Ndiaye nañ nga gisee nag jamono ji situation bi au niveau de Mbour. waaw Jamil comme ni ko madame Doy waxee rek. lu ñuy fàng moom kenn du ko jeex. waaw vraiment Mbour moom est difficile. pendant l'hivernage sincèrement. oto mënut a dem ba ci moto sax mënut a dem. yow wax nga ko léegi même daal yu baax sax bu doo ko sol. vraiment c'est extrêmement difficile. waaw Mbour nag fait partie aussi tamit des villes les plus peuplées du Sénégal xam naa tamit loolu tamit cause de xam naa suñu si duggee léegi dinañ si gën a waxtaan mais vraiment le constat est là. Mbour moom dans tous les quartiers de Mbour. pratiquement y a le même problème c'est le statu quo. L'eau est là vraiment difficile. pour nit ñi jàll c'est tout un problème. waaw loolu daal mooy constat bi. waaw. monsieur Ba ndax ba ngay ñëw am nga jafe-jafe pour mën a yegg si yooyu également comme tey moom taw na gis nañ nu mu mel. loo ci indi. merci beaucoup mon frère Jamil may nuyu sama frère Pape Ndéné di nuyu soxna Fatou bu baax a baax a baax di déglu naa ni ñu waxee ci wàllu ndox mi muy ay constat yoo xam ne nii kenn mënu ko dindi kenn mënu ko weddi kenn mënu ko werante. on est entièrement d'accord sur ça. maintenant dañuy def tuuti taxaw seetlu parce que tamit dina jaadu su fekkente ne dañuy waxtaane benn mbir ñuy xool démb naka la toll woon ak tey naka la toll ak perspective yi fi ñu jëm loolu constat booy def constat ñett yooyu ngay jël teg ko ku nekk xam na ne Mbuuru démb mën nañu seede ñun ñëpp ñi fi nekk tey te fekke ko xam nañu ne démb jafe-jafe yi gënoon na bare donte jafe-jafe yi ñu ngi fi jeexaguñu waaye jafe-jafe yi Mbuuru démb gënoon na compliqué gënoon na metti maa ngi fàttaliku 2 ans ci ginnaaw période bii ñu toll tey le 22 août maa ngi fàttaliku le 22 août 2020 ak 2021 man dama génn sama kër sol short ak survêtement dajale samay xarit ak samay mbooloo ànd ak ñoom ñu dugg biir coose du ma ko fàtte mukk dem di jàppale population yi di yenu lal yi di yenu bagage yi di leen jàppale pour que ñu génn ci mbënd mi loolu yàggul c'est presque 2 ans en arrière ñun Mbour yëpp jeune Mbour yëpp dund nañ loolu les associations gën ci sonn quartier bu amee jafe-jafe quartier bi association bi mooy njëkk a jóg xale yi jóg footballeurs yi joueurs yi du ñu dem entraînement di jàppale population yi ñuy génne seen i bagages pour mën a sauver au moins li nga xam ne mooy seen matériel yi nga xam ne moom la ñuy denc ci biir kër yi ndax ay jafe-jafe ndox waaye yàlla defal na sutura atub ren depuis ñu commencé ba tey ñu ngi ubbi suñuy téléphone ñu ngi ubbi suñuy buntu bureau mais ba fi may wax ak yow jafe-jafe yi yëpp li nit ñi di wax ci li ëpp mooy yoon yi waaye kër yi ak jafe-jafe nit ñi ci biir kër yi wàññeeku na bu baax a baax parce que li ko waral mooy mairie bi ñun bi ñu ñëwee dañu def benn constat bu yaatu on s'est vu on a vu que ne effectivement problématique yi yëpp li ko doon gën a sooke doon indi jafe-jafe yi mooy dañu defar ay tali te àndul ak ay ak assainissement loolu day créer ay problème ci biir population bi parce que boo fekkee mbedd boo xam ne ndox mi yëpp ñu ngi ko doon yaakaare ci diggi tali bi pour que bu tawee mu des foofu bu taw bi sibatee ndox mi naan ko boo ñëwee defar tali occupé nga fi nga xam ne moo doon naan ndox mi maintenant kon bu amul évacuation rek lii am mooy ndox yooyu day ëlbatiku dugg ci biir kër yi donc yàlla dimbali nañu aussi ñun bi ñu ñëwee tali yi nga xamante ne fekkoon nañu ñu def ko nga xamante ne dañ ko def te amul woon ay amul woon assainissement ñun góorgóorlu nañ ci ba yenn yi nga xamante ne nii amu ko woon ñu fexe def ko fa yi nga xam ne amoon na ko mais daf ko amoon ba pare mais amul woon toppatoo ba ca war
ba taxoon na ndox mi daawul dem da doon boucher loolu aussi bi ñu ñëwee def nañ ci liggéey boo xam ne liggéey bu extraordinaire la parce que dañu ñëw wàcc ci terrain bi dox dugg ci kër yi kër par kër waxtaan ak ñoom xamal leen ne leen population bi canal d'évacuation yi ñu def ci tali yi nekkul pour mbalit mais pour ndox la te ndoxu nawet moo ko tax a jóg mais nooraan bi su jotee suñu mbokk yi dañuy ñëw di jël seen ndox yi ñuy utiliser ci biir kër yi di ko utiliser ci biir waañ yi di ko utiliser ci biir seen liggéeyu biir kër bu ñu ci paree dañu koy daal di jël noonu directement sotti ko ci biir kano yi su ko defee ndox ma dem bàyyi fa sébrit yi li ñuy wax ceeb yeeg boppu jën yeeg yooyu jaxasoo yooyu toile yi ànd ak moom ak njàmpe yi ñuy raxase ak mbomb yu ñuy bombe yooyu yëpp du seey mu ànd indi blocage fatt li nga xam ne mooy évacuation yi loolu dafa doon permettre bu tawee te defuñu curage mu indi problème ndox mi di dugg ci biir kër yi ba nit ñi di mujj di oote pour que ñu ñëw di leen dimbali di indi ay oto di manque kër yi ak yooyu mais loolu yàlla dimbali nañu ba ren amaguñu cas yu mel noonu parce que li ko waral avant nawet bi di commencer dafa am benn liggéey bu xam ne maire yi daf ko sumb monsieur le maire dafa woo service yi nga xam ne yëpp ñoo bokk ci wax ci wàllum ndox nga xam ne dañ ci am technique muy en commençant par les sapeurs pompiers service d'hygiène la gendarmerie la police urbanisme au chef de service yëpp dajal leen au niveau de la mairie ne leen nañ leen waxtaane parce que ñu ngi jëm ci nawet ñaari weer moo ci des te kenn ku nekk ci ñun au ONAS au ñëpp ñi nga xam ne ñoo ciy war a yëngatu UCG FERA ñëpp ñu dajale leen bureau waxtaan ak ñoom devant le maire ne leen effort bu ñu defoon daaw ren nañu ko multiplier pour que population bi bien vrai que nawet la ñu nekk parce que nawet dafa am ay réalité am mais aussi ñu dimbali askan bi ba nga xamante ne nawet bi du ñëw tere leen a doxi seen i soxla nawet bi du ñëw tere leen a li ñu daan def avant nawet bi ñëw imposer leen ñu bañati ko def il faut ñu def ay effort yi ñu defoon daaw ñu multiplier ko démultiplier ko ba nga xam ne ren incha allah effort yooyu dina jafe-jafe dina wàññeeku baax ci population bi gis nga rajo waxtaan boobu nag bi ñu ko defee ba réussir ko moo waral ñu ànd ak ñooñu ñëpp wàcc sur le terrain def curage yu évacuation d'eau yi loolu moo tax ren nga jafe na nga dégg kër gu ñu la woone la kaay wàllu du ñu nag ekkati suñu loxo présentement parce que nawet bi mu ngi ci yoon te affaire nawet la te jeexagul mais fi mu nekk nii xel ak mu ngi ciy dalagum jafe-jafe yi nit ñi di wax yëpp mooy fi oto yi di jaar ak fi nit ñi di jaar bu ñu si dellu si waatee ci kanam dinaa ci indiwaat ay leeral tuuti am na solo bu baax a baax monsieur Ba ci leeral yooyu la Pape Ndéné dañuy dellu si waat ci yow ndax am na solo nag également ñu bëgg déjà moom mu ngi doon commencer amorcer sax wala annoncer sax li nga xam ne moom mooy cause yi li waral ñuy gis ay inondation wala sax ñuy gis ndoxu taataa yoo xam ne day bëri lool ci mbedd mi ba ci biir kër yi ñu ñëw ci li nga gis Pape Ndiaye. waaw pour man cause yi lu ko waral bari na. d'abord ñun au Sénégal dañoo am benn habitude on tend vers l'émergence mais lu ñuy def noruwul pays bu émergent. parce que ñu ñuy ñëw rek dëkk sans pour autant viabiliser avant nga dëkk. loolu doon na wàññi lenn su coono askan bi. comprendre nga doon na wàññi lenn su coono askan bi. deuxièmement aussi c'est-à-dire l'implication des associations. lu am solo la. les autorités doivent impliquer les associations xam nga si la parce que ñoom su taw jotee ñoom ñuy dugg si kër yi di sonn par exemple ñun dans notre association Bokk Jëf ren lu ñu dugg si wàllu sport mais yàgg nañu dugg si affaire xeex inondation ren li ñu dugg si wàllu sport mais affaire action wu quartier fexe ba sa quartier dem non yàgg na ci ça fait des années te ñoo ngi may déglu te yow mii sax seede nga ci parce que daaw pare heure moo duggal si biir nawet bi ak sama équipe yooxu si la ma monsieur le maire woo envoyé ma ñaari moto pompe ba ndox ma mën a jóge suñu quartier. sincèrement il a fait. waaw loolu tamit dama doon xaar tamit après tamit loolu su jàllee ñu def des études profondes toog ni ma maire gars yi leen ngeen gis ni suñ ko defee lii ak lii du fi amati. parce que ñu dans notre quartier à Thiocès 14 jàpp Guy Mouride. les deux quartiers ñooñu sekk. tali bi 3 côtés yëpp am na tali mais suñu côté ñun jëm ba Espagne amul tali foofu y a problème foofu amul benn canalisation. comprendre nga. te puis au niveau aussi tamit de l'ONAS office national de l'assainissement du Sénégal 4 quartiers ñoo am réseau ONAS
te ONAS fu mu amul réseau du fa mën a taxaw dafa intervenir waaw te loolu y a problème donc nous interpellons aussi tamit le maire ba réseau ONAS yooyu noonu ñëw suñu quartier yi les associations jàppale leen ba pare tamit muy def ce qu'on appelle le concours des associations pourquoi pas ba ñu jël association yi mun leen mais yéen pourquoi pas quartier bu ëpp bu gën a setle bu gën a set Mbour telle année naa ko neexal quartier bu gën a jublu si wàllu inondation fexe boobu dootu fi amati telle année naa ko neexal loolu tant que amul impliquer les jeunes impliquer leen di def des réunions trimestrielles ou bien semestrielles ñu taxaw di waxtaan pour man yaakaar naa ni solution yi mën na gën a am certes nag daanu dajul suuf doon na gën a gaaw suñu associé woon dañu woo parce que man monsieur Elimane Ba vous devez le connaître absolument du ma toog une semaine du ma ko woo monsieur Elimane fait le tout pour que je voie le maire parce que am naa xalaat si doxalinu Mbour man sama association am nañu xalaat seet na la ñu mën a def ba ndox jógee fi parce que ñun on n'a pas les ressources nécessaires ba mën a gas ay canal amuñu ko sincèrement ñun lan la ñu mën tibb suuf def ko si ay saako génne lan comme ni ko monsieur Ba waxee jàppale màgge di génne leen yéebu leen fu kii amul tibb suuf ba ndox mi di du kër jàmbur yi loolu rek lu ñu mën def day ket seet suñu benn copain bu daaneel këram ñu ñaan ko ay grava xëpp loolu rek lu ñu mën mais le fait nag comme ça na du dugg comme ça fexe ba canalisation am xool na la ñuy mën a def ba ndox mi am ba pare ndox moomu noonu ñu bañ ko yàq mu nekk une eau normale boo xamante ne mën nañ ko récupérer ba mu mën a jël si wàllu genre élevage jur yi di si naan wala agriculture nit ñi di ko arrosé foofu la Sénégal war a toll d'accord foofu la Sénégal war a toll te man yaakaar naa loolu daal bi bu ñu impliqué les associations dugal leen ci suñu yaay yi ñu dugal leen ci di woote des réunions trimestrielles ba pare c'est pas le jour de la battue qu'il faut dresser son chien de chasse doo bàyyi ba nawet ngay taxaw bëgg xeex benn affaire non bien vrai que nag le maire est en train de faire des efforts sincèrement man je le dis d'accord mais war na mën a gën ci boole les associations les maires di waxtaan xool yan yoon la mën a jël ba ñu mën a réussir loolu ensuite j'aurais aimé aussi tamit comme que tamit ren nawet bi moo ngi dem te ren par rapport ak daaw ndox mi bareegul daaw moo ëppoon waaw parce que soo jëlee ren ak daaw nar leen a tëkkale waru leen tëkkale parce que daaw y avait énormément d'eau mais cette année tawagul noonu parce que daaw point ba su fa xale jaaroon un enfant de 12 ans day lab loolu amagul ren waaw j'aurais aimé tamit mu jël tamit les associations jox ku ne benn moto pompe mu géral ko boppam pour su nawet jotee au lieu ñuy xaar monsieur le maire ñu agir parce que don't ask what the country can do for you but rather ask what you can do for your country doo xaar naan maire laay xaar wala nangam nanu jox les moto pompe bàyyi ko fa su jotee ñu comme que pour l'instant loolu la ñu amagum loolu mooy les moyens du bord ñu mën a évacuer ndox mi mu dem d'accord comprendre nga bu ko defee nag ñu xaar su nawet bi jàllee ñu xool mu woote ñu xool yan moyens lu ñu mën a jël ba ndox moom mën fi jóge d'accord dinañ ci gën a yaatal ci stratégie yi nga xam ni war nañ ko indi mais lu am solo la ndax donc monsieur Ba mu ngi fii moom itam lépp la nga xam ne dañ koy waxtaane tey mu ngi jël note su ko defee mu mën ko yéegee aussi conseil municipal bi nga xam ne nag comme lépp lu jëm ci wàllum cadre de vie environnement compétence transférée la foofu également donc dina ci am rôle bu am solo bu mu ci war a mën a jouer donc dañuy dellu soit ci Fatou Ndoye yéen aussi club CRC ngeen yéen a ngi observé yéen a ngi xool naka la mbir mi di demee déjà wax nañu li nga xam ne jëm na ci ay cause ay jigéen ngeen également nan ngeen gisee nag li nga xam ne moom mooy gën a yokku wàllum ndax déjà bi ñu dégg am na ñoo xam ne ay mbalit li nga xam ne itam jëm na ci wàllum ay njàmpe sotti te yooyu gis nañ pour ne pas stigmatiser jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité tout à fait loolu nan nga ko gisee waaw loolu li mu wax ni lu am la parce que des fois bu ñu defee système d'évacuation des eaux da ngay gis comme ni mu ko waxee dañuy dem ba tuurukaay mbalit lañ koy def wala nit ñi li ñu problème bi ñu am mooy mënuñu trier jigéen ñi bu ñu ñenn ñi du ñëpp bu ñu liggéeyee seen kër ndox yi bu ñu paree dañ ko war a trier dañ ko war a dindi lépp li nga xam ne déchet loo xam ne day fatt comme canalisation yi dañ ko war a dindi dañu war a segg ndox mi boo ko seggee nga xam ne même booy tuur yow ndox kese ngay tuur doo ci tuuraale ay njàmpe ay butitu jën ay waasintóor mais da nga ciy gis ñoo xam ne peine boobu lañ dul jël pour trier balaa ñuy tuur te loolu dafa am solo
li ngay tuur nga xam mbalit yi ndox yi naka laa koy defee bu ci nekk dafa am fu mu war a dem su ko defee bu ci nekk nag fi mu war a dem nga daal di ko fa def loolu aussi day am solo moo tax des fois da ngay romb rigole yoo xam ne zone yoo xam ne dañ fay sotti ndox mais da ngay dem ba dootoo fa mën a jaar tellement que bouché na ñuy continuer di si tuur ndox mi du dem léegi su ko defee foofu yëpp day nekk zone boo xam ne mënoo doo sax mën a nooy te loolu aussi lan lay indi les maladies du périphérique parce que mu ngi noonu yaa ngi koy sotti ci biti defe ne yow mucc nga mais après day retourné waat ci biir kër gi te loolu aussi duñ ci bàyyi xel ba pare aussi xale yi ñoo ciy fo sa doom yi ñoo ciy football donc loolu jigéen ñi aussi war nañ ci bàyyi xel da ngay gis zone boo xam ne dañ koy tuur ba ndox mi dootul mën a dem da ngay mujj a contourner parce que doo fa sax mën a jaar te loolu jigéen ñi ñoo koy def aussi lépp mënoo tam toog ne damay xaar mairie bi mais ñoom am nañu jéego yoo xam ne jigéen ñi mën nañ ko def d'abord léegi nag mairie bu ñëwee ñu ànd ci daal di xool parce que problème mu ñëpp la bul ne mairie bi rek la mais problème ñëpp la tout récemment man jóge naa Mbour Séréer mais foofu ba tey zone yooyu dañ leen war a dimbali parce que zone yooyu bu tawee Jamil doo mën a génn doo mën a dem c'est excessivement difficile voilà matul 2 jours bi ma fa jógee mais fu ne oto boo duggee oto sax problème la fu ne lay contourner presque foofu moom ba léegi jafe-jafe yaa ngi fa zone yu mel noonu ba léegi boo fa demee da ngay xam ne ba léegi des na kon ñooñu aussi war nañ leen taxaw jàppale leen d'accord am na solo bu baax a baax ñu fàttali mbokk yi ne rek ubbi nañu antenne bi ci 88 628 50 51 88 628 50 51 ci seen émission jotaayu askan wi bi nga xam ne nag la fondation Xewlet moom lañ ci lëkkaloo ànd ci ak yéen ñuy waxtaanee tey rek li nga xam ne moom mooy la problématique de la gestion des eaux de pluie à Mbour quelle solution donc noonu la ñu fas yéene ànd ak yéen rek ànd ak suñuy gan également dégg ngeen bu baax a baax waxtaan gi donc auditeurs yi bu mu jokkoo baa ngoog 88 628 50 51 donc monsieur Ba dañuy dellu siwaat rek ci yow ndax dégg nga bu baax a baax ni ko gars yi waxee muy Pape Ndiaye muy Fatou Ndoye am na solo bu baax mais itam bëgg na nga ñëw ci parce que yaa ngi ko doon yaa ngi ko doon junju sax ci ndorteel gi activités yi nga xam ne jot ngeen ko def ngir daal wàññi mbënd mi mu baax a baax ba mun a fexe ba askan wi def nawetu jàmm waaye itam am jàmm ci biir nawet gi mbënd du leen sonal ndoxu taw du leen sonal wax nga léegi ne am na coppite am na lu ci jota am ay changement wàññeeku na yan jéego ngeen ci def merci beaucoup encore mon cher may rafetlu vraiment waxtaanu tey bi ndax am na solo ci ñun torop parce que ñun dafa am benn démarche boo xam ne yàlla daf ñu dimbali bi ñu ñëwee ak monsieur le maire moom la instauré mooy l'écoute des populations mbouroises on a une équipe boo xam ne il fait que écouter les populations et que dañu transcender ak envoyer des messages des cris de cœur des Mbourois parce que loolu kese moo ñu fi teg tax toog ñun suñu bureau en tout cas du tëju nos téléphones du fay on est ouvert et pare nañu pour accueillir tout bépp doomu Mbourois bu am xalaat ci Mbour lu koy doxal ubbi nañu suñuy bunt ubbi suñuy téléphone déglu leen même bu ngeen ñu oowee même association bu ñu oo téléphone pour rencontrer ñu def déplacement ñëw seeti la pour ñu waxtaani dëkk bi foofu la ñu toll macha allah yàlla seede na ko ñun li ma la mën a wax mooy Pape dafa am yu mu junj yu am solo wax na benn point tout à l'heure mooy point bu sensible ci point bas de récupération des eaux pluviales muy quartier ONCAT ci pont bi li mu wax nii léegi nii li tax ba fi may wax ak yow la fa xewoon daaw munu fa am ren li ko waral mooy dispositif yi ñu jël ren ak yu daaw yi c'est 2 mondes complètement différents l'année passée daaw benn moto pompe moo nekkoon ci biir di jël ndox mi di ko yóbbu parce que Mbour coow li muy bëri yëpp 3 points bas ñoo am Mbour cartographie ku Mbour soo ko seetloo ba Mbour daj 3 points bas ñoo fi am premier point bas bi mooy pont ONCAT moom mooy jël ndox mi nga xam ne yëpp mooy jóge Coose est tout Coose foofu la jëm ONCAT Daaru Salaam nga déplacé wu 2e point bas bi soxna si daf ko tudd léegi pour wax la ne le ñun ak yéen ñoo bokk benn xalaat ci dëkk bi te yi ngeen di wax ñu ngi koy dégg parce que ñun ci yooyu la ñuy dox mooy fi mu tudd léegi muy Mbour Séréer 2e point bas bi Mbour Séréer la nekk mooy fi ñuy wax Camasaas tey foo demee foofu Mbour Tukulóor la fay tuuru ci ndox
zone boobu yëpp Mbour séeréer ma nga jëm Thiamassas foofu mooy fi nga xam ne soo seetloo cartographie ku Mbour parce que li ma lay wax booy dox nii doo ko xam mais il faut nga tiim Mbour pour gis les 3 points bas ñun ci système yu liggéey yooyu la ñu nekk mooy liggéeyu jamono yu bees yu xereñ yu bees yi ñetteel bi ma nga nekk zone Sonatel léegi tudd nga ko moo tax yéen ñett ñëpp kenn ku nekk dafa tudd benn point bas pour wax leen ne leen 3 points bas yooyu rek ñoo am Mbour muy zone Sonatel muy Mbour séeréer Thiamassas ak ONCAD Mbour séeréer Thiamassas zone Sonatel soo ñëwee ba ci chef de quartier zone Sonatel bi këram boo ko rombee rek da ngay avancer point bas bi foofu la nekk foofu aussi double moto pompe ñu ngi foofu ñooy jël ndox mi yëpp ndox mi ngay gis yëpp ñu ko jaarale ko ci canalisation yi bi mu doon wax réseau ONAS bi foofu la koy verser parce que foofu rek moo gën a suufe ci Mbour donc teen bi baaj bi mu ngi foofu foofoo koy jël maintenant moto pompe bi jël ko dégager ko mu yóbbu ko ci déversoir bi donc ñetti point bas yooyu la ñu am mais ñetti point bas yi yàlla dimbali nañu ba ñaar yi nga xam ne ñoo ci gën a compliqué bu ñu ñoo ci gën a sensible suñu amoon problème tey Mbour fépp ay am problème mooy ONCAD ak bu zone Sonatel mais fi may wax ak yow ONCAD déjà benn pompe moo fa nekkoon l'année passée xale yi dëkk ci quartier bi ñoom ñooy dem di fo ci canalisation bi ba jël ay non plastique les trucs bidon Evian yi ñuy naane la ñuy jël tàppal ko ba mu tàpp ñu takk ko seen tànk yi takk ci sagar wala ñu takk ci kii di def di saaraan di def patin di wàcc ci pont bi loolu li mu ñu posé daaw problématique yi am biir pont ONCAD ci nawet bi yëpp loolu moo ko waral pompe bi ñu demee jëli technicien yi déplacé leen ñu jógee parce que ay chinois lañu bi ñu ñëwee ba génne pompe bi tijji pompe bi loolu la ñu fekk ci biir pompe bi mu téye ko loolu moo indi woon problématique bi amoon foofu maintenant le maire moom ci boppam en personne moo jël en charge ne waxul sax bii nga xam ne dafa paan te nga xam ne dañ ko war a dem réparer moom ci ay moyens boppam mu jóg waxaat ak entreprise bi nga xam ne ñoom ñoo doon defar foofu mooy Enan Chine mu jël leen laaj leen naka laa mën a def ba commander ñaari pompe yu bees tàq au lieu de benn pompe mais fii dama bëgg mu am maintenant ñaari pompe c'est ce que le maire a fait commander ñaari pompe yu bees puissance bi amoon foofu bi fa njëkkoon a nekk dañ ko multiplier par 2 ba pare mu ut ci 2 pompes loolu moo tax tey yi may wax ak yow taw bi fi taw semaine passée mooy jour bi nga xam ne maa ngi rappelé wu man dama demoon mission ànd ak waa Bokk Jëf ñu demoon Kaffrine ci ouverture phase nationale yi bis boobu taw na fii Mbour ndox mu bëri moo xam ne ku jaaroon ci pont ba gis ko parce que photographié nañ ko filmé nañu ko envoyé ko mën nga teg gaal muy daw ci pont bi mais bi taw bi arrêté 30 minutes après taw bi boo ñëwee da nga naan ndox mi fu mu jaar ndax pompe yi ñoo ko yóbbu c'est que système d'évacuation d'eau dafa am ay normes nekkul ne buy taw ndox mi di taa rek parce que ndox mi liggéeyuñu non dafa am système bi buy taw parce que toujours ndox mi buy wàcc mais mooy ëpp liy dem ce qui veut dire que toujours day am moyenne liy dem di am plus ci liy toog mais saa yi bu taw bi arrêté 30 minutes après ou bien 40 minutes après boo fa jaaree da ngay gis que ne ndox mi dem na loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci point bas yooyu may wax ak yow seede bi mooy fii sa buntu place bi tali bi waaw gis nga puits de récupération yi ñu fi def ku nekk xam na ne daaw avant mu fii nekk bu xasee taw benn taw fii mënatoo ko pratiquer tali bi mënatoo ko pratiquer daf fii toog mais yow xam nga ne bu tawee 30 minutes après taw bi rek ndox mi yëpp da ngay gis puis récupérer ko mu dem parce que système yooyu li tax ñu def ko mooy que ni monsieur le maire li mu bëgg a dëkke ak waa Mbour mooy lépp lu mu teg loxoom lu mu jóg ba song ko dafa bëgg mu def ci liggéey bu parfait boo xam ne en retour du toog benn 1 an wala 2 ans di ci revenir aat di ko defaraat loolu moo tax mu defar ay points yoo xam ne c'est juste pour provisoirement ñu gérer nawet bi pour que moom techniciens yi nga xam ne war nañu ñëw pour def études yi nga xam ne moom la Pape mon frère di laaj pour ñu ànd ko ak bàjjanu gox yi ànd ko ak ASC yi ànd ko ak association yi waxtaane ko loolu ñu ngi ci du ñu jiital waxtaan yooyu dañuy jiital les techniciens ñoom ñu ñëw sur le terrain def des études profondes bañ wax lii mooy solution bi à partir de là-bas nag ñu oo ASC yi ne leen seen xalaat dolli leen ko bu ko defee ñu jël li ngeen xalaat boole kook li techniciens yi xalaat ñu xool bi ci gën
ñu adopté ko donc ci ñun ci foofu la ñu toll il faut nit ñi comprendre que ni ñun bi ñu jëlee maire bi ak léegi defaguñu fi tax 2 ans 1 an la ñu fi nekk nawetu daaw moo ñu fi fekk bi ñu jëlee maire bi rek nawet dafa dugg loolu moo taxoon ñu doon utiliser canaux yooyu di wut ay moto pompe di daw di dem ci quartier yi di dimbali population yi di jël ay auto citerne di dem di récupérer ndox yi ci biir kër yi mais yàlla dimbali nañu ba cette année avant 3 mois avant dem nañ curer yi nga xam ne mooy canal d'évacuation yi foofu yàlla mu ñu ciy dimbali 3 points bas yi ma la wax ñi nekk Mbour fexe nañu ba fi may wax ak yow nii ñu ngi nekk ci système de drainage di yóbbu ndox mi 5 sur 5 bi may wax ak yow fi ma jógewu ma sama bureau maa ngi jóge Thiamassas tey jii la ñu programmé maa ngi bàyyi équipe bi sa xarit Mandiaye nga xam ne waa Mbour Elimane Mandiaye Ba nga xam ne waa Mbour ñëpp a koy ñaanal ndax saa yoo tourné gis ko mu ngi ci biir taw bi kii mën na seede loolu waa Mbour gépp mën nañu ko seede ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm suturaal ko ndax mu ngi def liggéey bu extraordinaire fi may wax ak yow ma nga point bas bu Thiamassas dañ ko war a drainer parce que dafa am liggéey yoo xam ne mënuloo ko def lu mooy da ngay xaar ba mu taw ba pare pour nga gis pour nga mën a am solution loolu mooy solution yi nga xam ne c'est des solutions rapides pour au moins ñu soulager population yi le temps que projet bi nga xamante ne nii mooy projet initial bi ñu war a teg pour au moins régler problème des eaux à Mbour définitivement mën na sax loolu mënul nekk mais incha allah dinañu fexe ba 80% bi ñu régler ko parce que ku nekk xam na ne nag mbiru évacuation dafa cher bariwul maire yuy jël engagement sax di wax ne ñoom dinañu ko régler ñaari baat ñett dañ la naan non loolu ñu ngi ñaan état bi ñu ngi ñaan état bi ñun ñoo ci maire yi boo xam ne au moins ñu ngi góorgóorlu di ut ay solution yoo xam ne pour soulager population yi ba pare nag di liggéey ci liggéey boo xam ne mooy des questions définitives incha allahu taala te xam naa ne dinañ ci àgg parce que gis nañu solution yi te am nañu yoon yu ñu mën a jaar pour régler les problèmes ànd ko ak waa Mbour te incha allah dinañ ko def d'accord Ndiaye dañuy dellu si ci yow ñu ànd ak waa Mbour association yeeg comme ni nga ko waxee bàjjanu gox yi acteurs communautaires yi Pape Ndiaye yéen association ngeen ASC ngeen bokk jëf donc bëgg naa également nga ñëw ci activités yi nga xam ne nag jot ngeen ko def ndax wax nga ko ci ndorteel gi daaw ren ji est-ce que yéen a ngi ci ndax gis naa ne nag koñ ba moom ndox ma bari na fa lool jusqu'à présent lool waaw pour l'instant nag association boo ko jëf comme ma koy waxoon sànq rek ñun comme que tubaab dafa ne quand les moyens sont là on organise quand les moyens ne sont pas là on s'organise tout à fait waaw ku ne xam na ne Sénégal ñu seen doole jot seen ginnaaw bariwul waaw leen rek nga mën yow sa association ngeen dem seet parties yu métti yi ngeen def ay suuf ba nit ñi mën a jàll wala kër yi ngeen ngàncal leen seen ndox bu mu mën a génn tegal leen ay suuf ba mu mën a dem wala nga woo la maire mu jox la moto pompe mu dem pour l'instant loolu moo fa mën nekk parce que suñu koñ xam nga ko bunde siem guy murit 30 mètres bu jëm Espagne bokk na si quartier yu gën a métti si Mbour sincèrement en toute franchise monsieur Ba xam naa mos na fa ñëw bien sûr waaw jóge noonu dem ko de Kër Pa Cissé noonu c'est extrêmement difficile absolument sincèrement su tawee nii bon presque la plupart des habitants dañuy tiit parce que ndox mi day dugg ba seen biir kër yi daaw ñun ñoo duggoon ba monsieur Elimane Mandiaye Ba yal na ko fi yàlla bàyyi bu baax parce que mosoo ko woo téléphone mu tànkam lu la sincèrement ku disponible la dina la woo ni la kat ñu ngi leen envoyé moto bu mu ko defee sincèrement ñëw na ñu loolu lu ñu mën a gëm pour l'instant deuxième chose de monsieur Ba comme xale yooyu noonu yor seen ay plastique di saaraan pour man si les associations étaient impliquées nga leen gars yi lii kat su fatulee seen koñ dina baax kon mbir maa ngoog yaakaar naa dañ koy def seen mbiru bopp taxaw ku ñëw ñun kay demal waaw mën def sax des comités de veille tey ñi ñooy monter suba ñee ñooy monter ginnaaw suba ñe la ñooy monter pour man su boobaa loolu mën na aar affaire bu baax a baax mais pour l'instant moom en toute franchise association lu mu mën si inondation jamono jii nii xam nga lan sotti grava wala tegle suuf mu bañ a dem kase loolu lañ ci mën pour l'instant moom loolu lañ ci mën et sur ce je lance un appel aussi au maire ba ñaari moto pompe yooyu mu def pont ba ndox ma di mën a dem ñun ñoo ngi koy ñaan tali boobu noonu nga xam ne 3 côtés yëpp am na tali buy dem marché
buy dem côté Mbour Séeréer buy dem pompe fa bi yëpp am na tali mais suñu côté moomul tali jëm pour man suñu fi indilee tali pour man dóoru ñu fa ay canalisation ñuy dem pour man dina wàññi lu bari loolu moom maa ngi koy ñaan en tant que son frère dina intervenir foofu parce que ban kay dama koy dog kooku moom dama koy dog pour soulager ko très rapidement possible bu ko defee moom mu évacuer question boobu très rapidement tu peux dire tout de suite ici mon cher Pape nga wax waa koñ ba ne leen il fait partie des 10 kilomètres yi nga xamante ne nii le maire déjà mu ngi ci biir poche am ko incha allahu taala lenn rek lañ ciy xaar mooy nawet bi wàcc bu soobee yàlla loolu donc on applaudit donc les deux ça moom dalal si di ñaan tamit bon yal na ko yàlla mottali beneen bi mooy foofu ñaari 30 mètres yu am importance yoo xam ne fluidité bi dafa bari dañu fa nekk muy boobu ngay wax ak bi ñuy wax arrêt Mbour Séeréer bu arrêt Mbour Séeréer bi ñu demee d'après les études c'est à peu près 1 kilomètre 400 mesuré nañ ko ba pare dañu koy defar tali pavé lay nekk déjà pavé yi ñu ngi ñëw biir sat boobu fi mu nekk nii dañoo jugé nécessaire que ne comme nawet bi pour nga teg pavé c'est très compliqué léegi dañuy jugé nécessaire à ñu sëkk ko pour au moins ñu ubbil oto yi ñu mën a dem ba àgg fi nga xam ne mooy seen mooy point bas bi mooy terminus bi di jëm ci dex gi diggante boobu c'est 1 kilomètre 400 maire joxe na instruction fi may wax ak yow nii sotteegum nañ fa lu mu gàtt 15 camions de 20 mètres gravats donc dañuy ñëw rek pour tas ko oto yi di mën di dem déjà ba àgg donc seen 30 mètres boobu noonu incha allah bu ma jógee fii dinaa xool ak Elimane ñu xool naka la ñuy mën def aussi pour bu mel ni bi ñuy def fële ñu def ko foofu entre temps nawet bi di jeex pour que oto yi mën di dem nit ñi aussi mën di jaar pour dem parce que man jaar naa fa barke démb doon dem ci benn situation jàkka bu nekkoon foofu benn problématique bu jàkka parce que yooyu aussi daf ñu intéressé problème yi am ci biir quartier yi ci diggante nit ñi dañuy dem tamit di ko régler donc li ñuy régler ci ay problème dafa bëri ci quartier yi ba nga xam ne donc te loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war ci loolu donc incha allah dalalal sa xel foofu donc on a déjà 10 kilomètres de route yoo xam ne fi mu war a jaar bind nañ leen ba pare te moom muy wax moom ci la bokk incha allah boobu am na solo ndax Pape Ndiaye gis nañ ne foofu moom pour nga jaar fa coono la ñun ñi dañuy wiir tata bi nga xam ne mooy yóbbu ñenn ñi sax day yóbbu ci wiir taxi mënu faa dugg loolu xam nga foofu yoon bi dafa xaw a bane voilà loolu moo tax donc su xasee taw rek day am problème d'accord parce que ndox mi suuf si moo baaxul du naan ndox mi donc suuf si daf koy delloowaat ensuite boo forcé jaar fa ak sa oto da ngay toog te boo toogee vraiment mooy day indi problème donc il faut impérativement foofu ñu ut ci solution donc yooyu moom incha allah dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax voilà waaw dal na xel parce que monsieur Bob bon moo xam naa ko il est sérieux je connais aussi très bien Cheikh Issa su ma dégloo dina xam kuy wax xam na ma bu baax a baax a baax waaw di ñaan tamit rek seen canalisation yi suñ koy tabaxaat canalisation Mbour soo xoolee parce que dafa suufe trop day fatt xam nga parfois yu bëri duñ ñaan jigéen ñi ñooy jël seen tame yi seen kii seen jën yéeg yooyu di ko fa sotti mais lu ci bëri tamit suuf si moo koy fatt pour man waroon na mën a am sax hauteur table bi pour man su ñu ko taxawee di sotti ndox day taxaw rek au lieu muy segg day taxaw sax sotti mais dafa suufee jege suuf si tellement ba suuf si yëpp day dugg pour man tamit loolu tamit sa gaz suñu ngeekee ñu bàyyi si xel effectivement waaw loolu daal xam nga aussi yooyu xam nga liggéeyu technicien yi déjà dafa am ay normes yoo xam ne moom la ñuy def mën na kawe mën na suufee nii ci gis-gis ci biti mais fekk ci biir profondeur bi muy laaj day nekkaat beneen problème bu kawee ci biti te war a suufee ci suuf te suufeewul ci suuf mën na créer aussi beneen alternative moo tax lenn rek moo tax foofu dafa sensible ba nga xam ne toujours Pape dama ci jàppale rek ñu sensibiliser population ñu xam ne exactement li nga xam ne dañ ko def pour évacuation d'eau nekkul pour mbalit du pour ndox ñoom yi ñuy utiliser parce que réseau ONAS fi mu nekk nii ñu ngi def benn liggéey boo xam ne buñ ci paree ñun incha allah dinañ ànd ak ñoom ñu valider ko dina metti ci population bi mais il faut ñu def ko il le faut parce que il est grand temps qu'on règle les problèmes et sérieusement parce que mënuñu di def ay efforts aussi te population bi aussi duñu sentir que ne ñii ñu ngi def ay efforts xool ñoom li leen neex rek ñu koy def aussi il faut ñuy delloo aussi mbir mi ci yoon parce que mënuñu defar benn réseau def ci mu coûté alal judul jeex ñu pare protéger ko ne pour nawet kese la war a fonctionnel
pendant nawet ak noor ñu ciy sotti ndox c'est pas sérieux n'est-ce pas c'est pas loolu il faut ñu jël ci ay mesures ONAS proposé nañ benn proposition boo xam ne ak l'État du Sénégal fas yéene nañ à partir de là di ko def muy ay contrôle yoo xamante ne nii 2 kilomètres 3 kilomètres yu nekk kër gu sotti ndox ci biir réseau ONAS bi ci nord dinañ ko xam parce que bu duggee rek dinañ sentir ne kër gi sotti na telle zone la dinañ débarquer foofu dem ci quartier bi kër gi ko def dinañ ko poursuivre te loolu ñun bu ñëwee dañ koy valider ànd ci ak ñoom parce que loolu mooy tax mbir mi jag bu ko defee ku nekk rek mu assumer ay responsabilités parce que foofu la dëkk bi toll léegi loolu moom dama ne woon naa ko profité pour leeralaale ko ñu bàyyi ci xel d'accord mais itam beneen tali également mooy jàkkay Daaru Salaam foofu aussi ndox maa nga fa saa yu tawee ndox mi mënut a dem parce que tali bi dafa xaw a xóot da gis nañ ni dañ ko dal lañ fa def foofu également bëgg naa xam nga foofu mooy li may wax rek xam nga ñun tali boobu dañu ñëw fekk ñu defar ko ba pare bi ñu ñëwee constat bi ñu ko def yàlla seede na ne léegi ci suba bi may dem Mbour Séeréer foofu laa jaar dama ñëw foofu ma taxaw ki ma àndal ma ne ko tali bii wax dëgg yàlla bi ñu koy defar ñoom dañu bàyyiwul xel ci que ne dëkk bi dafa yor ay tànk di dox boo yoree dëkk bu yor ay tànk di dox loo fay def bàyyil xel xalaatu ëllëg sinon rek da lay rattraper parce que ñoom bi ñuy defar foofu dañu yaakaaroon ne rue seconde bi du mës a développer comme ni mu développer nii te foofu d'ailleurs bokk na ci 10 kilomètres yi ma lay wax mooy soo jëlee romb jumaa ji dem ba fi tali bi jeexee ba ngay wàcc xam nga yaa ngi jëm ci 30 mètres bi ñuy wax robinet naar yi moo jëm directement poulailler rond point bi foofu ñun bokk na ci 10 kilomètres yi ñu war a defar tali bu commencé ci station bi nga xam ne mooy yoonu Daaru Salaam bi nekkoon di dem ci Almer cimetière yi 44 mu ngi commencé ci station bi ci arrêt bus yi fa lay commencé jaar noonu romb pharmacie bi dem ba rond point poulailler bi léegi nag day jël en compte foofu nga xam ne mooy point bas boobu ñu def ci jàkka ji loolu rek lañ mën a def pour sauver ko parce que fii système d'évacuation bi nekk ak fi point bas bi nekk presque mot na booy xool 1 kilomètre 500 parce que système d'évacuation bi ma nga nekk ci PMU ba waaw mu ngi nekk ci PMU ba boo seetloo am na deuxième point bas bu nekk avant ngay àgg ci PMU bi am na benn puits d'infiltration boo xam ne def nañ ko fa soulager na population ba parce que foofu da daan taa chaque jour bu tawee rek tali bi kenn mënu ko utiliser mais système bi ñu fa def on a mis là-bas 2 puits fi mu ne nii moo leen di soulager donc foofu na nga xam ne mooy jumaa ji ñu ngi xool dans l'avenir bu ñu defaree tali bële soit dañu fay def pluie wala ñu def fa système d'évacuation d'eau boo xam ne day collaborer jëlee ko foofu ci jàkka ji dem rattaché ko ci tali bu bees bi ñuy def fële ñu ngi ci am yaakaar incha allah techniciens yi ñu ngi koy xool buñ ci àggee bu soobee yàlla dañ ci am solution incha allah 88 628 50 51 88 628 50 51 képp ku ci bëgg a addu également ñu ngi lay xaar ci bu mu jokkoo bi am na solo bu baax a baax ñu fàttali leen ne rek seen émission jotaayu askan wi ngeen di teewlu fii ci Mbour FM 96.5 ñu ci ànd ak la fondation Xewlet fii ci Mbour FM ànd ak suñuy gan également waxtaan ci li nga xam ne day jëm ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci wàllum ndoxu taw yi lan mooy doon nag li nga xam ne rek moom mooy saafara si ngir ñu jëlee fi lépp luy ndoxu taw fii ci diwaanu Mbour dëkk bi naat dëkk bi rafet ndax noonu lañ ko bëggee moo tax ñu dalal fi ku ci mel ni Seny Ba mi nga xam ne nag moom mooy chef de cabinet maire Mbour Cheikh Issa Sall ànd ceeg ki nga xam ne itam mooy Pape Ndéné Ndiaye mi nga xam ne nag moom moo jiite communication bu bokku jëf Théo Fatou Ndoye mi nga xam ne itam moom moo jiite rajo Club Citoyen fii ci Mbour FM donc dañuy wéyal waxtaan gi rek ku ñëw ñu ànd ak moom Fatou Ndoye dégg nga bu baax a baax ni ko gars yi waxee am na solo nag je pense bien ñu dugal ci communauté yi pour mun a gérer lépp lu jëm ci wàllum ndox meek assainissement bi au niveau de Mbour. d'accord li mu wax dañ koy c'est à saluer leen di ñaanal li ñuy mëbët yal na leen yàlla yombalal lépp waaw kon ni ñu wax rek lépp looy def rek da nga ciy associer communauté bi parce que da ciy am solo nga waxal leen njariñ li nga xam ne ñu ngi leen koy defal
njariñ loolu aussi ñoom ñu bañ ko yàq mu ngi noonu jar na di def ay visite à domicile comme ni nga ko waxee di impliquer chef de quartier bi waxtaan ak moom mu waxtaan ak waa quartier association des femmes yi ñu impliquer leen waxtaan ak jigéen ñi ñoom aussi ñu mën a li ñuy jële foofu dem yóbbul ko jigéen ñi waxtaan ak ñoom parce que yaakaar naa jigéen ñëpp bu ñu mànkoo taxaw jàppoo rek li ñu bëgg li ngeen bëgg yéen dinañ ko am parce que jigéen mooy setal mooy defar mooy organiser ñu waxtaan ak xale yi aussi éduquer leen ba nga xam ne lii ñuy def ñu bañ ko yàq xam njariñ bi nga xam ne moom lay am ci réew mi am ko ci société bi ak quartier yi parce que xamal leen ne bu nawet ñëwee problème yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jànkonteel lii ñuy def pour loolu la vraiment ñu waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax xamal leen ne seen njariñ kese la kon ñoom aussi dañ ci war a jàpp war leen jàppale mais waruñu ñëw di def loo xam ne lii day gàllankoor loolu ñuy liggéey looy def aussi waxtaan ceeg société bi communauté bi waxtaan ak ñoom yaakaar naa bu ñu leen impliqué association yi aussi dañ ciy am solo ñoom itam ndax ñoom aussi dinañ mën a waxtaan ak seen waa quartier yi waa zone ba nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def luy gàllankoor lii ñoom dinañ ci am ay solution yaakaar naa daal loolu aussi lu am solo la waaw impliqué population bi yëpp waaw ñu xam ne lii tam njariñ la parce que booy jooy dara aussi ñu indil la lu koy saafara yow loolu da nga war a fexe mu baax waaw waroo koo yàq donc monsieur Ba ñu dellu siwaat ci yow ci ni nga xam ne noonu nga ko waxee liggéey bi nga xam ne jot ngeen ko def activité yi ngeen jot a def lépp ci bëgg rek Mbour ñu jëm kanam avancé Mbour émergent lépp luy ndoxu taw jóge fii macha allah donc foofu est-ce que liggéey bi yomboon na ba jamono ji est-ce que yomb na waaw donc xam nga mbiru ndox surtout ndoxu nawet ak taw mënul yomb ku la wax ne la yomb na rek daf lay nax parce que li muy c'est excessivement cher ça coûte très cher parce que nag loo xam ne la waxu la quantité taw bi wàcc tey ñaata lay doon yow loo mën a def rek par estimation ngay def yàlla moom taw moom moo ko yor su ko neexee taw ñaari fan taw ñetti fan donc loolu amul kenn ku ko mën a contrôler loolu moo tax loo ciy def rek da ngay def le maximum toujours da ngay def le maximum li nga xalaat ne daal vraiment lii su ma ko defee dinaa am résultat même bu ma dul am à 100% aussi dinaa am au moins les 80%. loolu daf ci am solo loolu moo tax luñ ciy def rek day nekk étude yoo xam ne day profond ba luñ ci def rek bu ñu paree xam nañu ne dina am résultat la preuve mooy moo waral tey puits d'infiltration yi ma lay wax nii de récupération yi ma lay wax nii boo xoolee efficacité bi mu am liñ ci dépensé ci xaalis mais am na résultat parce que fi ñu ko def yëpp soulagé na population bi boo seetloo bunt Esplanade Caroline Faye lii bu ku fa dem tey ak daaw di nga xam ne am na différence am na changement parce que ñun ñi dëkk ci alentour boobu li lañ doon gën a marqué moo doon chaque nawet fu mu toll daanaka li ñuy wax concert de mbott fii la daan am concert de mbott fii la fii waaw fii la mbott yi di entraîner pour mën a way fii la ñuy kiyee ku nekk ku ci neex baat fii nga koy xamee ku ci naqari baat fii nga koy xamee waaw parce que ni mu doon mel vraiment kenn ci waaw show la doon donc nag yi nekk fa y avait des gens yi doon jaay ay xaal mu jaxasoo d'élaboré wut kenn mënu la woon expliquer exactement foofu mais ku fa taxaw démb wala tey jii am na loo xam ne war nga koo féliciter le maire Cheikh Issa bi loolu amee aussi comme dafa nekkoon ñaari projet yoo xam ne entreprise yi yoroon pour ku nekk benn projet bokkuñu woon Esplanade bi ñi ko doon defar bokkuñu ak ñi waroon defar tali boobu parce que tali boobu dañ ko waroon defar mu commencé rond-point ndaje pour ñëw jàpp si route nationale numéro 1 bi donc projet boobu nag comme du woon ñun suñu projet état la woon dafa amoon ay lenteur mujj gi mu am ay jaxasoo ba fi mu nekk nii mu ngi à terre ñii defar seen Esplanade ànd ko ak maire parce que ñoom li ñu prévoiroon ci études yi ñu jot njëkkoon a def ak bi ñu ñëwee commencé travaux yi asamaan bi taw dañu gis beneen réalité parce que dañu ñëw déjà sablage bi pour sëkk bi rek li ñu prévoiroon pratiquement bi mu tawee ñu xoolaat ko dem na presque 3 fois te 3 fois yooyu yëpp maire moo mujj jël ay responsabilités am ne financé ko ne du ma bàyyi mukk projet bi muy nasaxaay mu jóg taxaw lépp li nga xam ne ay manquement la woon mu toog ak entreprise bi ne leen defal leen ma études yi lépp ngeen wax ma lan lay coûter mu defaat ci lu tolloog presque li nga xam ne moom la ci état bi defoon
très sincèrement en toute sincérité moo tax tey jii seede yàlla lii am tey bi loolu paree xamoon nañu ne aussi ndox mi nekkoon foofu soo fexee ba dootu fa nekk naturellement dina am fu mu dem loolu ñu ngi ko doon xaar waaye nag comme affaire ndox la da ngay xaar ba mu taw ba pare nga xam fa mu koy déverser à partir de foofu nga xool noo koy récupérer waatee pour mën ko déplacer yóbbu ko foo xam ne dina soulager population. tali bi dem ndaje aussi mooy tali bi jëm ndaje. ndox ma bëri na fa de. moom laay waxtaane nii. te tali boobu projet déjà bi ci maire yi am nga xam ne maire moo ko jëlal boppam en charge maire yi Mbour moo koy financer defar ko. loolu incha allah maire pare na ko mais nag comme dafa nekkoon beneen projet boo xam ne état moo ko defoon mais mu nekk mu mujj am ay sooxe. ba tax maire jël ay responsabilités am fas yéene ko defaral boppam foofu bu seetloo ñaari point bas ñoo fa nekk. benn bi nekk pharmacie Maurice Fall. ak bi nekk ci kanamu début stade bi. fii camions yi di gaare. donc foofu ñaari point bas yooyu ñoo fa nekk. donc maire bi mu xalaatee lenn rek la gis ne mooy solution bi mooy à partir de rond point ndaje. suñu defaree foofu. ñu ut benn canalisation boo xam ne dafay war a jóge foofu départ ñëw ba géej loolu li ñu ci jublu pour def ko bu ñu ko defee parce que loolu du lu yomb ça coûte excessivement cher loolu moo tax mu ne du ko defarantu day dajale les moyens qu'il faut jël liggéey bi ci jaadu ndax dégg nañu fan yi sax ay xale yu dem ci rajo yeeg télé yi di wax naan waaw fii tali bi dafa war a am assainissement di wax ak yooyu ñoo leen ko gën a bëgg foofu ñun ñi yor responsabilité yi waaye duñ fi defar fii dara loo xam ne suba daf fay yàqu wala porter ñu préjudice duñu ko def donc ce qu'on va faire mooy lan def ay études yu profond yu dëgër yu wóor yoo xam ne buñ ko fi defee mën na toog 20 ans 40 ans du am benn problème ba pare régler waale yeneen problème parce que loo wax xam ne marché bii ñu nekk marché ñetti mbaar dañu am problème te point bas la boo xamante ne nii pour évacuer ndox mi yóbbu ko géej amul fenn fu mu mën a jaar ci borom xam-xam yi bi ñu seetee li ñu wax lu dul ñu fexe tali bi mu am évacuation ñu branché ko fii xëcc ko fii Grand Mbour problème yi fi am ci temps ñu xëcc ko daaj ko ci biir lépp ànd doo dem géej loolu nag du ay caaxaan lu ñuy jël perspective yi la loolu ci perspective yi la maintenant buntu Stade Caroline boo demoon léegi di nga fa fekk suñuy technicien agent yi ñuy liggéey ak machines yeeg oto yi li ñu ci jublu mooy ndox bi doo ñi nga xam ne dafa nekkoon ci esplanade bi ñu koy verser muy dem foofu léegi dañuy def benn tuyau boo xam ne tuyau de canalisation évacuation boo xamante ne nii diamètre 250 la mooy récupérer ndox mi renvoyer ko vers le point bas le premier point bas su ko yóbboo ci premier point bas bi ñun dañuy samp foofu benn machine boo xam ne maire jënd na ko ba pare ak suñu mbokk waa sapeur pompier yi nga xam ne seen métier loolu la ñu samp foofu machine bi nga xamante ne nii à partir de point bas bi machine bi mooy jël ndox mi moto pompe bi aspirer ko dégager ko mu dugg ci biir stade bi Stade Caroline Faye am na fa espace boo xamante ne nii plus de 3 hectares yu des gas nañu ko ba créer fa benn déversoir boo xam ne sous forme de kii lay nekk bassin de rotation bu ko defee ndox mi nga xam ne day dal ci buntu stade bi tuyau bi moo koy récupérer yóbbu ko ci point bas boobu point bas bi moteur bi machine bi jël ko renvoyer ko mu dugg ci biir stade en attendant que ñu defar tali bi pour que ndox mi mën a dem donc ci yooyu la ñu nekk mu nekk ay perspectives yoo xam ne c'est clair ci suñu bopp et puis on a les moyens pour le faire et incha allah dinañu ko def te duñu ci xaar dara loolu mooy li nga xamante ne présentement fi ñu toll nii ñu ngi ci ay perspectives en attendant continuer nag ci liggéey bi nga xam ne mooy projet global pour assainissement bi parce que centre-ville am nañ fa ay projet yoo xamante ne ni xam nañu ne tuyau ya fa nekk bien vrai que ñu ngi fonctionnel depuis Mathusalem mais xam nañu ne war nañu ko yokk parce que tuyau yu diamètre yu ndaw la li ñu ci xalaat mooy ñu yaatal ko yokk ko ku xam monsieur le maire Cheikh Issa comme ni ko Pape waxee léegi nii boolewul daram ak ay wax liggéey sur le terrain moom la gëm loolu moo tax résultat yi muy am mu di ko am donc monsieur le maire Cheikh Issa waa Mbour ci boppam ñoo ko war a delloo njukkal ñaanal ko protéger ko parce que doom la joo xamante ne nii fi mu yéenee Mbour ak fi mu bëgg a yóbbu Mbour
waa Mbour rek ñoo mën a ànd jàppale ànd ak moom servir ko de bouclier taxaw ci kanamam taxaw ci ginnaawam entouré ko ànd ak moom yëkkati ko pour que muy dem Ndakaaru ak fa muy xewe di lijjanti ji lu mu lijjanti ci lu baax mu indil ko Mbour indi ko Mbour pour que Mbour mën a dem ci kanam waxtu bi ci foofu la nekk dab nañu fa la ñuy jaar rek def tour de table également daal di tàggatoo ci ay recommandations yu ñu mun a joxe Pape Ndiaye. waaw d'abord di la remercier d'abord émission bi vraiment yaakaar naa ni il a été de haute facture di ñaan yàlla rek lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njariñ inchallah waaw di remercier vraiment monsieur Ba ñaan mu ñibbeeg jàmm di nuyu madame Ndoye yàlla na ñibbeeg jàmm amiin waaw di revenir rek si lu monsieur Ba waxoon rek c'est-à-dire dañoo nekk si benn population boo xamante ni la majeure partie jànguñu d'abord éducation bi da siy jiitu ñu éduquer leen d'abord parce que dafa ne même les changements les plus souhaités ont leur mélancolique tali boobu tey ñuy defar tey ñun arrangé nañ trop mais am na ku mu arrangé wul parce que am na suñu koñ ku fa yor benn genre uude nekk si diggu koñ bi su tali ba ñëwee day jug waaw kooku nag su jugee tamit nag ndeysaan war a wutiwaat feneen absolument kon ñun ñuy nekk loolu ñu defal ñu ko pour suñu koñ baax kon ñun ñoo war a sensibiliser les populations merci beaucoup comment les sensibiliser wax leen dëgg ne leen kat lii dañ ko fay def pour ñun pour ndox mi sonaloo ñu mën a dem loolu tamit monsieur le maire tey mën naa la wax tey yaa monsieur le maire parce que yaa ko fi nekkal oto mbalit soxla woon nañ ko inchallah parce que ñun amuñu oto mbalit suñu koñ parce que ñàkk oto mbalit boobu moo tax nit ñi tamit di jël seen mbalit di ko sotti dans les canaux wax dëgg yàlla xam nga ñun ñi tey par exemple on est des fonctionnaires Jamil mën na fay charrette mu yóbbul ko mbalitam ñu les associations bëggoon naa sax amoon naa sax benn xalaat pour wax ko monsieur le maire mu dimbale ñun am la suñu ko defee ñun dina créer emploi dina dimbale si koñ bi loolu moom maa ngi koy bëgg moom ma toog ak moom tête à tête proposé ko loolu loolu moom bëgg naa ko pour sama koñ am na su ma ko xalaatee man mbalit dina fa jóge d'accord te ça coûtera vraiment moins cher soo ta mbalit doon yegg si koñ ba jigéen ñi di jël seen mbalit di ko ba sànni ñu respecté ko ñu ne par exemple 4 choses S1 yéena moom lundi ak mercredi wala lundi ak samedi pour man kenn du mën a yàqamte bay jël mbalitam di ko tuur si mbedd mais parfois ñàkk oto mbalit boobu ak ñàkk mooy boo ko déversé moo tax ngay jël di ko kii loolu daal mel ni am na ku dugg ci ci ligne bi ñu jël ko rek balaa ñuy tàggatoo salaamaaleykum maa ngi lay ziar si bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax maa ngi lay ziar si bi allo ñu jégalu bu baax a baax déggante bi moo leerul waaw Pape donc monsieur lan Badal ngay tëjee rek loolu daal maa la koy ñaan daal nga waxal ñu ko monsieur le maire amul problème mu jàppale ñu si parce que ñun quartier yooyu vraiment am nañu tey grenier électoral absolument mais en matière de développement on est un peu oublié quand même sincèrement inchallah loolu moom inchallah bëggoon naa mu fàttaliku ñu daal bu baax a baax a baax inchallah waaw loolu daal laa bëggoon kii ñu jëlaat ko rek vraiment Jamil maa leen di remercier bu baax a baax salaamaaleykum jërë ngeen jëf maa ngi lay ziar siñ bi allo salaamaaleykum ñuy jégalu bu baax kon donc merci beaucoup Pape Ndiaye waaw di la gërëm bu baax mon cher frère di rafetlu vraiment tamit le travail professionnel bi ngay def jërëjëf vraiment Mbour yëpp rafetlu nañ ko parce que pour man lii mooy xam-xam wax lan moo mën a defar réew ngeen toog autour d'une table ñu waxtaane débattre ko débat bu civilisé ku nekk xam lan la proposé ki yor mbir yi wax lu mu mën ñu ànd seet ak fan la bëgg a jëm ak lan la ko bëgg a defee pour man loolu may réew ñu ànd la main dans la main defar le Sénégal parce que su baaxee du pour Cheikh Issa Sall du pour Ndéné du pour Moussa Ba du pour madame Doye mais c'est pour tout le Sénégal vraiment je vous remercie merci beaucoup Pape Ndiaye bu di chargé de communication bu association ASC Bokk Jëf Théo sant nañ ko gërëm ko bu baax a baax mu bokkoon ci suñu invité donc Fadou Ndoye yow itam dañ lay jox kàddu gi rek ndax émission bi daal lay jeex lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na lan ngay tàggatoowee waaw di sant Pape Séni waaw Séni Ba di ko nuyu ci li mu wax yaakaar naa leer na naañ li ci des rek mooy wax nag dégg la laaj mu ngi noonu bu ko nit ñi déggee aussi ñu accompagner leen ci li nga xam ne ñoom defuñu ko pour ñoom njariñ bi pour sénégalais yëpp la comme ni ko Pape aussi wax na fi ay jafe-jafeem monsieur Ba aussi dégg na ko yaakaar naa ne comme moo fi teewal monsieur le maire dañuy jàpp ne mooy monsieur le maire
maire incha allah dinañ ci am saafara di ñaan population bi aussi ñu gën a farlu gën a góorgóorlu parce que bu ñu la indilee lu baax pour jàppale la loolu da nga koy mën a téye man ko saytu man ko toppatoo waaye doo ko yàq ak xale yi ñu éduquer leen parce que population bi dañ toll foo xam ne fii yaru dafa baax ndax yaru mooy jëmale suñu réew yi kanam il faut nit ñi yaru mën a xool li nga xam ne seen njariñ la ñu jëm ci mais li nga xam ne amalu leen benn njariñ ñu teg ko fee mais nit aussi di la defaral ngay yàq man musuma cee d'accord ku lay defaral da nga koy jàppale yow boo mënul am pexe defar ñu indil la lu lay jariñ bu ko yàq voilà da nga ko war a téye bu baax a baax parce que loolu mooy développer réew aussi Jamil ñu lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci émission bi di nuyu la directrice ak ñëpp ñi nga xam ne rek moment bi ñu ngi doon déglu émission bi ñuy ñaanal ñëpp jàmm ci la lépp xaj di ko ñaanal ñi nga xam ne aussi am nañ ay perspectives yu baax yàlla na yàlla def lii ñuy séentu yëpp yàlla yombalal leen yëpp ba incha allah ñu muñ ko def yàlla na ko yàlla def di kontaan ci ñoom bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu émission bi jërë ngeen jëf di baalu ñëpp ak di leen baal ak voilà merci kontaan nañ bu baax a baax ci moom Fatou Ndoye di présidente club rajo citoyen fii ci Mbour FM 96.5 ñu ngi lay sant bu baax donc monsieur Ba waxtu bi dab nañu lan ngay tàggatoo yow itam donc xanaa di remercier sama ñaari naataango yi nga xam moom laa bokkaloon plateau bi may kontaan trop ci daje yu mel nii te di la wax di la soññee daje yi warul di gëj ñun pare nañu disponible nañu d'accord lu leen jaaxal bu ngeen ñu ooyee bu ñu ñëwee li ñu ci xam dinañ leen ko wax fu ñu ci toll dinañ leen ko wax parce que loolu dafa bokk ci programme bi nga xam ne moom la Cheikh Issa proposé waa Mbour adopté ko muy yeesal Mbour 1-10-100 dafa ne woon fu mu toll ci liggéey bi saay bu waa Mbour soxlaa pour xam fi mu toll bu ñu ko laajee dana leen wax fu mu toll donc loolu ci suñu programme la bokk ci plaquette bi la bokk ñu leen di wax ne leen pare nañu pour lépp loo xam ne laaj ngeen ñu ko lu jëm ci wàllu municipalité bi fu ñu ci toll dinañ leen ko wax fi ñu ci bëgg a dem dinañ leen ko wax bëgg mu sotti nag yàlla rek moom moo ko moom nit sëñ Abdou Lahad Mbacké da doon wax faral di wax ne ñaar yi ba ñett jarul wax ju bëri ñi ko gis mu di leen jëriñ ñoo ciy doon say seede li nga def ci lu baax mooy li nga def ba pare jarul wax bu bëri ñi ko gis mu di leen jëriñ ñoom ñoo ciy nekk say seede li nga bëgg a def jaraguli wax ndax yéene la te xamoo ndax yàlla dina la fi bàyyi ba nga mën koo def kon loolu jarul wax bu bëri donc moom loolu la ñu jàngal ci loolu la ñu nekk donc ñu lay féliciter di la remercier ensuite leneen li ma bëggoon a dollewaat waa Mbour ma di leen ko wax mooy li léegi soxna Fatou wax nit buy defar nga am yéene am xalaat mu ngi ñëwal ci wetam nga wax ko sa xalaat wax ko sa yéene mu ànd ko ak yow ñu xool bi gën ñu doxale ko Pape mii day maa ngi door a gisante ak moom mais maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam naa ne mu ngi doon liggéey ak équipe technique bu maire bi ku mel ni Elimane Mandiaye mais dis-toi que ne dina gën a yaatu parce que à partir de là dinañu échanger téléphone te dinañu gisante dinaa la invité bureau nga ñëw ñu toog ñu waxtaan lépp loo xalaat ñu waxtaane ko muy jariñu Mbour ñu dox ci ànd ci duma la ko jox nga di ko def ñooy ànd man ak yow tànk ak tànk parce que le maire Cheikh Issa loolu la wax waa Mbour bu ngeen ma fale ba pare ngeen di ànd ak man pour que ñu defar donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne lépp lu ñu fi wax suñu xol la ñu ko tibbee yéene Mbour yéene bu ñu am ci Mbour moo toll noonu ci ñun donc fii du ñu fi wax dara lu ñu mënul du ñu fi làmbatu dara aussi du ñu fi toog pour bëgg lu neex kenn ñu fiy wax loo xam ne du ñu ko def wala xamuñu ko le maire Cheikh Issa santuñu ko waxuloo wuñu dara lu mu mënul lépp lu ñu wax fii ci rajo yeeg ci télé yi loo xam ne la lu mu gëm la te incha allahu taala yàlla dina ko suturaal mu àggali ko donc ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di woo waa Mbour gépp di ànd ak ñoom parce que mbirum taw mbiru sunu borom la comme ni ma ko waxee léegi rek mën na di xëy di taw ñaari fan kenn mënu ci dara kenn du ko wax arrêtel mais nañu ànd ñun ñëpp la main dans la main incha allahu taala ñu réussir situation yi parce que loolu mooy développement te foofu la ñu toll donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf jërëjëf Seny Ba di chef de cabinet maire Mbour di Cheikh Issa Sall ñu amoon mbégte bu rëy mu bokk nag ci suñuy invité tey ji mbokk auditeurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan à travers la 96.5 Mbour FM TV mu nekkoon seen émission jotaayu askan wi bi nga xam ne nag la fondation Xewlet moom lañ ci lëkkaloo woon sant leen bu baax a baax ñu doon waxtaanee rek jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci wàllum ndoxu taw yi fii ci Mbour yan saafara lañ ci mun a indi j'espère que dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne jot nañ ko waxtaanee ci li nga xam ne rek moom lañ ci bëgg a indi ni ay saafara ànd ak la municipalité maire Mbour Cheikh Issa Sall daal di koy jiite ñu sant bu baax
baax a baax képp ku ñu doon teewlu waaye itam sant mbokk auditeurs yi jërë ngeen jëf joxandi dig daje incha allah ba beneen yoon ci seen numéro émission jotaayu askan wi fii ci Mbour FM 96.